bërëbu palaasu Indépendance ci Ndakaaru dafa am lamp yu dul jeex foofa nit ñi dañ ci am mbég am na màggal bi ñuy waajal lan lañuy màggal ci dëgg-dëgg dañuy màggal ngir xibaar bu baax dañuy màggal juddub Yeesu xamuñu ci dëgg-dëgg bésub juddub Yeesu waaye ci misaal dafa nekk bés bi nga xamante ne dañuy fàttaliku juddoom bés boobu dafa nekk bés bi nga xamante ne dañuy fàttaliku juddoom mu doon mbég mu rëy rëy malaaka yi yëgle bésub juddoom nee nañu maa ngi leen di yëgal mbég mu rëy rëy lu tax ndax Yeesu ñëwul ngir àtte àddina si waaye dafa ñëw ngir musal ko bi mu nekkee liir sax malaaka yi dañ ko doon wooye musalkat bi Yeesu am na beneen tur tamit bu neex Emmanuel maanaam yàlla sunu biir yàlla dafa bëgg a neexoowaat ak doomu aadama yi ñoom ñépp ñi ko wonoon gannaaw yàlla dafa bëgg benn bés feesal àjjana ak doomu aadama yi moo tax mu jox ñu musalkat Yeesu ñëwul ngir àtte doomu aadama yi waaye ñu jub ci kanamam ñëwul woon ngir soppi àddina si waaye daa ñëw ngir xamal ñu mbëggeelu yàlla loolu yépp ay yonent yëgle woon nañ ko bu yàgg a yàgg yonenti yàlla Misee yëgle woon na fan la war a juddoo yow Betlehem Efrata ku tuut ci langu Yuda ci yow la ki ma yilifal Israël di génnee Misee 5 aaya 1 mat na ci lu yàlla waxoon waaye yonent yi ñu ngi doon xamle naka la nit ñi di dalalee Yeesu ñoom ñu ngi doon yëgle ne nit ñi duñu dalal Yeesu ba rey ko sax te loolu moo am ci dëgg-dëgg lu tax màggal googu lu tax mbég moomu ndaxte Yeesu desul ca bàmmeel ba ndax ni mu nangoo dee ngir bàkkaarkat yi Yeesu doon na suñu musalkat biibal bi di kàddu gu wóor bu yàlla ci deewam ñépp ñu gëm ci moom jub nañu waaw ñëw Yeesu ci kaw suuf xibaar bu neex a neex la dañuy bëgg di ko fàttaliku day wax ci mbëggeel ak yiwub yàlla nañu fàttaliku tamit ne Yeesu dina dellu si bu ñëwaatee ba teg ay tànkam ci kaw suuf du doon ni ab musalkat waaye àttekat Yeesu dina àtte ñépp ñu nanguwul xibaaram Emmanuel yàlla ganesi nañu dina nekkaat fii ak ñun yàlla bu sell bu fekkee yaa ngi fi bu Yeesu du dellusi mooy wane ne nanguwoo xibaaram te di nga dajeek moom ni sa àttekat biibal bi nee na ñi nanguwoon xibaaram ba noppi ñooñu yéege nañ leen asamaan ba noppi ñu ngi àjjana mën nga jub tey te nangu musalkat bi la yàlla may tey jàngal linjiil bi ngir xam xibaar bu baax a baax bi la Yeesu di yëgal na leen yàlla barkeel te leeral seeni xel